asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk jullit yi mbokk internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di baal àq di baalu àq di ñaanal yàlla ñëpp jàmm di ñaanal yàlla ñëpp mucc ak muccule ak lépp luy yàqal doomu aadama ci zahir ak ci baatin ñu ngi ñaan yàlla musal ñu ci gàtt fan ak déggu ñaaw yàlla musal ñu ci pexey noon yàlla musal ñu ci loxo yu yàq yàlla musal ñu ci xay ak borom xay di wax ne tey jii dañoo ñëwoon ak yéen ci seen chaîne bi di coranique les grands secrets ñu fas yéene fee amal ak yenn si secret alquran yi nga xam ne dana yombal dunu doomu aadama yéwénal ay mbiram ci zaahir ak ci baatin tey jii nag ñu indiloon leen secret boo xam ne secret bu am solo la mooy secret bayre bu am solo bayre góor wala bayre jigéen ndax bayre comme niñ leen ko waxee yàgg nañ fee indi bayre yu bari waaye bayre bii nag ñu leen indil tey yenn la ci bayre yi gën ci yiñ leen fi mën sa indil di wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak ñun mën nga ñoo oo ci plus 221 77 286 38 79 plus 221 77 286 38 79 ndax nit ñi dañ ñu koy faral di laaj te itam am na ci ñoo xam ne dañuy jël vidéo yi di ko dugal te di ci maanaam triande nit ñi bu fekkoon ne dañ koy dugal nit oola liggéeyloo la nga liggéeyal ko amul jafe-jafe waaye ñu leen di xamal ne am na ci ñoo xam ne ñi ngi jël suñuy vidéo di ko dugal ci seen chaîne YouTube yi di jël suñuy kàddu di ko jëfandikoo ci ñeneen ci nit ñi di wane na ñun lañ tëj ñun lu ko waral nag ñun comme liñ ko waxee ci njëlbeen bi aaye wuñ ko te musuñ koo aaye ki koy def te def ko ci njub rek boo ko dugalee gërëm nañ la itam loo ci am sa wërsëg yàlla na yara sa jàmm di wax ne nit ñi itam ñi ngi faral di oo di ñuy wax ne nañ def vidéo maanaam dem import dem nangam def vidéo waaye liñ leen di waxal mooy yooyu du suñu mbir bokkuñ ci yooyu ndax comme koo xam ne yaa ngi xam nga ñu bu fekkee ne ñëwoo ba fii ñu dëkk munoo wax ne mas naa laa gis ci bët wala mas naa laa gis ci télé lu dul ku ñëw ba fi ñu dëkk ndax am na ci ñoo xam ne li may wax danañ ko dégg biñ ñëwee ba gis ñu fi ñu dëkk ci suñu village Mbadakhoune si lañ ñu soog di xamee waaye oote wuñ ak càng oote wuñ ak wilaaya oote wuñ na dañoo xam ndax jël ñeent fukki junne fay ko import ngir nit ñi seetaan la ngir bu paree man laa oo ñun coono boobu duñu ci fekk bu ñu amee ñeent fukki junne dañ koy fajee suñuy soxla waaw dañ koy fajee suñu soxla ndax comme li ma yàgg di wax jafe-jafe nit ñi ak jafe-jafe doomu aadama yi basé wuñ ci ngir am suñu wërsëg ajuwul ci nit ñi ji am jafe-jafe ngir ooñu buñ sañoon kenn du am jafe-jafe waaw loolu rek lañ doon leeral di wax ne comme ni ngeen ko déggee secret bi nga xam ne moom lañ leen indiloon tey secret la boo xam ne secret bayre moo ko tax a jug bayre jigéen ndax léegoo léeg muy góor wala muy jigéen da nga ñàkk bayre goo xam ne jigéen goo wax dama laa mu ne la dimbale ma bu fekkee jigéen nga doo gis sax ku ne la dama laa ba ci noonu da ngay gis góor goo xam ne dafay dund ba am ñeent fukki at du am soxna wala nga gis jigéen goo xam ne dafay dund ba romb ñeent fukki at du am borom kër secret bi nag lii njëriñam mbiri sëy ci la bokk waaye nag bayre pour nit ñi bëgg la moo xam góor wala muy jigéen dañ lay bëgg def la ci seen bopp loo wax waaw danañ wax waaw ñoom ñëpp loo wax déedéet danañ wax déedéet ndax ñëpp ndax léegoo léeg doomu aadama bi bu fekkee ne ci bëgg la nit ñi li tax ñi bëgg la xamoo ko yàlla mooy jagleel nit li tax mu bëgg la te du ko xam léegi da nga gis ñoo xam ne mën nañoo ñaaw lool waaye bu ñu waxee rek ñëpp sopp leen te la ñuy wax du doon waxi dara sax waaye yàlla mooy def ci seen kàddu gi fasaa goo xam ne luñ wax mu dugg ci nopp doomu aadama yi rek doomu aadama yi dañ koy bëgg doomu aadama yi dañ leen di bëgg ba ci loolu am na ci waykat yi da ngay gis goo xam ne du way dara waaye yàlla lim def ci mbindeefi yàlla yi nit ñi koy bëgg sax xamuñ li tax ñu bëgg ko bayre bii nag moo gën a gaaw ci loolu nit ñi dañ lay bëgg incha allahu te duñ xam sax lu tax ñu bëgg la waaw bayre bi nag boo koy def lu yomb la jafewul bu fekkee bayre bi nga bëgg a jëfandikoo
lu yomb la jafewul te bind bi méttiwul da ngay bind lii ngeen di gis nii wa alqaytu alayka mahabbatan minni wa alqaytu alayka mahabbatan minni moom ngay bind 55 fois comme ni ngeen ko gisee juróom fukk ak juróom moom nga koy bind boo ko bindee ñaari miim ñoo ci nekk wa alqaytu alayka mahabbatan miim bi nekk ci mahabbatan da nga koy ubbi nga def fa sa tur ak sa turu yaay minni itam miim nga fa nekk da nga koy ubbi nga def fa sa tur ak sa turu yaay nga bind ko nag ba mat 55 fois nga boole ko ak suufu juma ak suufu marché nga ut sunguf bu ñuy wax timin ak sunguf bu ñuy wax wësoosóor moom ngay boole nga def ko saafara incha allahu nga sangoo ko boo koy sangoo bu la dara tiim fi nga koy sangoo bu la dara tiim te boo koy sangoo na nga ut ci loo taxaw féetee kaw maanaam moo xam nga tegalante ñaari birig wala ñetti birig wala nga teg paan dëpp ko taxaw ci sangoo ko li na ci kaw bu dara nekk ci sa kaw maanaam bu ko sangoo ci duus lañ leen faral di wax wala bu ko sangoo foo xam ne am na looy féetee kaw fi nga koy sangoo daal boo téenee da ngaa war a gis asamaan si incha allahu nga sangoo ko nag lu toll ci fukki fan ak juróom ci biir fukki fan ak juróom yi heure boo gisee na ndox mi ngi wàññeeku rek mën nga cee yokk ndox ba fukki fan ak juróom yi mat ci biir fukki fan ak juróom yi itam heure boo jullee da ngay wirdo baat bii wa alqaytu alayka mahabbatan minni da nga koy wirdo juróom fukki yoon ak juróom heure gannaaw julli farata gu nekk di wax ne incha allahu képp koo xam ne jëfandikoo nga secret bi yàlla dana def ci nit dana def ci yow bayre boo xam ne yow ci sa bopp dana la képp kuy doomu aadama képp kuy mindeef rek dana la sopp incha allahu ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaan yàlla may ñu dégg may ñu topp yàlla musal leen aar leen sàmm leen làqu leen foo xam ne yàq du fa yegg